sis ruq yooyu nga ba dina ko laal sis ruq ya dama koo jëlale moom xam naa ne premier ruq ba sax déjà problème la ba deuxième ba sixième ba si ba egg ci sixième ba mais baax na sis ruq yi moom jigéen bu nekk jigéen ñi laay wax jigéen bu nekk war na koo xool sis ruq yooyu moo lay defar sis ruq balaa ñu gën di nga ko fi wax waaw benn bi jàll na beneen mi sa bëgg naa ko xam nag dafa sànq nag da nga wax ci lu am solo lu mu wax muy wax affaire weeru jigéen ñi xam dañu gudd ba ni man maa ngi sama yow gudd tey jii bu ma amoon jëkkër mën naa ne sama jëkkër dinaa ko fóotal ay yére ba mu baax lii xeetu dóor la xeetu dóor la déedéet parce que sa jëkkër dañ koy am fóotaloo yéreem ci ni mu génn beneen xale bu jigéen bu fóotal ko bu bien mooy gis ay yére mu ci ni mu jàpp ko xëcc ko ba ñu nee nga sonn fóotal ko ba mu baax toppatoo yoo xam ne tati nga ne sa bu ko defee ñu jàpp dama yàlla jégal ñu jàpp jigéen góor yi di leen nga naan dañoo bëgg jigéen ñoom la mais ku ñu takkal ñaareel wala ñetteel du question ne yow yaa deful li war loolu tam il faut mu leer am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey ba dee ci biir sëy set ba dee ci biir sëy mais ñaareel xam naa ne doo ko nangu man xam naa ko du ko nangu mais ñaareel bu waree ñëw dafay ñëw gis nga ñaar ñu bokk wërsëg foo jaar ñu nekk ñoom ñaar donc du set ak kii mais beneen balaa ngay jeexalaat mooy ñi nga xamante ne ma ñëw mais ñi nga xamante ne am nga yoon seen biir kër bu ñu génnee ñoom déjà ñuy kilim ñaan xale jigéen jigéen wala jeeg sax loolu la ñuy woowee am na ñoo xamante ne day tellement yow boo ko xoolee dama koy fan bëgg ko moo duggee biir këram wala biir waañam rondal ba dama koo jëlee la ñu ci waañ ba doo lekk doo naan kooku nag la ñuy woowee doom la bu ñu dawee ci moom ñëw danga naan kii juru xale yi nga set say doom tilim ndeysaan ñaaw naa setum ginnaaw la rek moo tax nag nëpp nag dañuy ñaaxaat suñu yaay yi tamit ñuy yar suñu doom yi xam nga di leen teg ci yoonu kii quoi bu jub xam nga yoonu lislaam ak yooyu parce que yëpp da lay jàngal set rek macha allah ba tey nag Adja Oumy ñu ngi ci nekk ni jigéen dina ma doon neex torop nag maman wax tuuti si sëy set waaw moom dinaa ci wax de ak mën na sëy nag dégg naa amaguma jëkkër amaguma de jëkkër moom amaguma ko waaye xam naa ne su ma ko amee noo koy def neppam du xeeñ de comme nepp xale yu góor yi may gis luy nepp am na yu kii de nepp rek man daal bëgg naa jigéen ñi ñuy wat seeni nepp mooy nepp rek na yow tamit man daal bëgg naa jigéen ñi ñuy wat seeni karaw kii moom la ko wuy ma dagg ko sa si sax xam ne yow rus nga ko dina ko wax de dina ko wax de mais kii mooy ma baax des fois nga toog ak jigéen boo xam ne nunku-runku gi day xeeñ waaye boo ko xosee xam nunku-runku kii ne boo ko nee nii ak a xeeñ nag boo ko nee nunku-runku ak rukku kii demukaay loolu wóor am na loo xamante ne boo toogee ba ci yàgg ŋàpp rek sa merci man daal bëgguma loolu merci beaucoup man daal jigéen ñi na ngeen xoolaat seen bopp te jéem a jaar ci gaal gi dem gore di ngeen sangu ba set de maman merci di ngeen sangu ba set de léegi dem gore ba dama ne Adja moo tax yaa man maa tax moom kenn du ko yëngal mais li mu wax nag lu am solo la te dëgg rek la wax xam nga man dama cee ragaloon a jaay pour génn ñu may daal mais moom jaaxal na ma ci mais daal kon wax na ñett xaw ma ñett kii wax na ñett yi waaw ñaara ci des xaw ma ñett yooyu yëpp après dañ koy négocier sama leeral la affaire man dañ koy négocier xam naa ne internet yi nag dama leen koy wax sax ku ci xam ñett 6 laa waxoon wax naa 3 léegi waxal leen ma yeneen 3 yi maa ngi leen di xaar commentaire yi waaw yeneen yi man ñemewu ma ko kon baax na ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi fii Sénégal TV bu leen fàtte nag di abonné wu si suñu chaîne mooy Sénégal TV mais bii boobu mu fan yi nekk ni jigéen Sénégal TV bi nekk Facebook ma ngay toj 100% Sénégal TV 100% Sénégal TV ngi toj mu ngi dugg yaa ngi perte ba léegi dugg Adja ak si site bi tamit si YouTube bi dama koy jëlale site bi moom jamono ji ñooy na ma war site bi moom ñu dara lu baax ci kanam yi mooy ñun duñu xaste duñu wax lu ñaaw duñu gis dañu ñaaw di ko wane te lu ñëw ñu génne kon baax xanaa lu Sénégal TV fi ay benn anecdote laa leen di wax anecdote la kalmes la noo ko waxee kalmes la neex noo ko waxee xale bi daal yaajee romb ak biir bi pour man lu nekk la yaaju moo bu ma ñëw mu ne ma Sénégal TV ngay liggéey ma ne ko yow tamit noo ko xam mu ne ma lii ne sama fii daf ma ne waxal mama boo ko gisee bu ma fàttee abonné balaa muy jud ne ki ci biir balaa muy jud maman doo wàññi day bañ affaire yi sax maman wàññi benn balaa ñu maman
reetaanal ma ko reetaanal. maa ngi dégg ay te ñoo xam waay ñoo war na rek bëri na de reetaanee fay na voilà ci loolu nag Oumy dañ lay bàyyi nga tàggatoo. ndax dañoo amaat beneen invité bu ñu nar a dalalaat fii nii Adja. dëgg la aw mi man kontaan naa trop ci invitation bi. di tàgguwaale mbokki internet Sénégal TV yëpp. di leen ne xoolal bu leen zappé bu leen dem fenn affaire bi fii la Sénégal TV ca kaw ca kanam. te xoolal ñun exclusivité la ñu am c'est la première fois caméra tim ko mu nar a dugg. mu dara te nag nañuy fàttali moom moo yor fii dugg ak a génn. lu ñuy dugg ak génne waaw ak anglais bi. ak anglais moo ñu jàngal anglais. cours anglais lay waaw baax na kon Oumy lu ñu la nga tàggatoo ci anglais tamit. Well, okay, so hi, I don't know how to say it exactly, but I'm greeting all the Senegalese people, those who live also in Europe. I say hi to you and goodbye. Goodbye. Dina ma neex trop yi ak maman ngeen làkk. déet bu fi maman nañ leen bàyyi ñoom ñaar tuuti ñu làkkal. andi fi problème. Let me tell you that this girl is very crazy. I'm telling you this. Yeah. Oh, you got what you get. I know you want you. Không hiểu đâu hay tôi cả. Không hiểu đâu phải bày. Non man des fois bi lay maman di li gars yi di wax yàlla daf ñu ko wàcceel fii da ko créé ba pare mënalu ko dara mu wàcceel ñu ko fii moo ñu daal si moo tax fatt nañu. voilà mais nag neex na parce que mooy caatu kër gi. dañ ko bàyyi rek ba tey mën na ko dara. Adja ñu ngi si émission nekk ni jigéen